te xam leen ci Mbaye Mbouma Ndiaye borom jalaala ku sopp maam Serigne Mbaye Mbouma. Bienvenue Mbouma TV, la chaîne de production de islamique. Bienvenue Mbouma TV, la chaîne de production de islamique. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokku jullit yi mbokki taalibe yi bu ngeen gisee toogaay bii nag xam ni kii nga xam ni moo toog ci suñu wet di xalifab Serigne Mbaye Mbouma Ndiaye ñu tuddee ko muy Serigne Mbaye Mbouma moom Serigne Nabo Ndiaye moom Serigne Mbaye Mbouma Ndiaye ñu di ko nuyu te di ko siyaare te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. waaye xam ngeen ni ziar boobu ñi ngi koy def le 12 avril 2025 fee ca Mbouma muy département Kaolack. xam ngeen ni bu ngeen déggee suñuy kàddu yu njëkk ñi ngi wax màggalug Serigne Mbaye Mbouma waaye moom ci jëmmi boppam moo ni woon màggal kenn rek moo ko jagoo moo ko yooyu mooy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba waaye taalibe bu nekk nag saj naa jóg ñëw siyaare si ab sëriñam kon bis boobu bisub siyaare la. kon ñu di ci nuyu bu baax it ki nga xam ne moom la ñu ñëw ci këram mooy ki nga xam ne mooy Serigne Baye Ndiaye mi nga xam ne moom it soxna Mati Demba Ndiaye mooy waajuram moom Serigne Mbaye Mbouma kon sëtub Serigne Mbaye Mbouma la ñu ñëw fii ci këram di ko ñaanal it yàlla suñ borom yàggal ko fi te wéral ko di siyaare bu baax njabootam gi ci kër gi Serigne Alaaji Mbaye Ndiaye ak Serigne Makhtar ak seeni rak yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi. waaye di siyaare bu baax it Serigne Omar Ndiaye mi nga xam ni moom it wëllëre la mbokkum taalibe la mbokk la ci kër gi. di siyaare bu baax it ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mbacké Moussa Porokhane moom soxna Faati Ndiaye moom Serigne Makhtar Ndiaye moom Serigne Mbaye Mbouma mi nga xam ne moom it daanaka bu ngeen gisee jotaay bii am lu baree baree la ci doon ci ndigalul jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay mi nga xamante ni moo ni fi yebal kon ziar baa ngi noonu muy le 12 avril 2025 fële ca Mbouma ñu di ci woo jullit ñi wóllëre yi am di jàmm yi mbokk taalibe yi Serigne Mbaye Mbouma kat day koo xamante ni képp ku ko xam digganteem ak Serigne Touba ak lim defal Serigne Touba ci waajuram wee nga xamante ni moo tëdd ca Porokhane muy liggéey bu yaatu boo xam ne incha allahu rabbi kàddu yi dina ci gën a yaatu fépp fooy jëmati ci àddina mu jëm boori Saalum wala Porokhane wala fu mu mën a doon di nga jaar fee ca Mbouma siyaare ko. kon ni ñuy def rek mooy dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xamante ni mooy Serigne Mohamed Jimba Ndiaye mi nga xamante ni moom it war naa jël kàddu ci turu daayira bi ak ci njaboot gi ak ci turu xalifa bii nga xamante ni moo toog ci suñu wet ñu déglu ko kon bisimilah. alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa qaddimihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir ñu ngi ñaanal xalifa bii Serigne Mbaye Mbouma xalifaab Serigne Mbaye Mbouma suñu borom bàyyi ko fi ba naal bii mu am yéen a liggéeyal maam ju baax ji sama borom dimbale ko kàttanal ko ba ànd ko julli ñëpp su ngeen déggee loolu na nga xam ne comme ni mu ko waxee rek mooy siyaare bi nga xamante se nii moom lay defal maam ju baax ji mooy li ko waral mooy gannaaw bi nga xamante se nii ni ko jëwriñ waxee ba liggéey Porokhane ba yeggee taalibe bi yëpp dañoo ñëw ne ko yow kat sëñ bi léegi yeewoo nga màggal comme que màggal nga soxna si ba noppi jox ko Cheikh Mamadou Bassirou ñun taalibe yi dañ laa bëgg a màggal moom ceg taalibe mu ne loola de ëpp naa def taalibe bu ne sañ naa siyaare sëriñam siyaare boobu nag lay sëriñ bi wootee julli yëpp mboolem fu jullit ne sëñ bi mu ngi lay woo si siyaare bii nga xam ne la duus la li ko waral nag mooy bëgg ñëpp jariñu ndax nag Serigne Touba moo séexal Serigne Mbaye Mbouma moo tax sëñ bi jàpp ko la duus bii di ñëw di xoote mboolem fu jullit ne ni koy sëñ bi waxee Serigne Mbaye Mbouma moom ma nga Mbouma waaye képp ku fa ñëw jariñu sëñ Alaaji nee na sëñ bi jox na ko yëre yu weex mu sol ko dikk Mbouma moo tax ba réew mi ñëpp dañ mujj ñëw Mbouma ngir xewal a Seex Bamba xewal googu nag lay sëñ bi di woote mi xalifaab sëñ Mbaye Mbouma bii di ñaan julli yëpp ñëw la duus mboolem ki wax ashhadu an la ilaha illallah sëñ bi mu ngi lay woo si bis boobu asalaamaaleykum wa rahmatullah bisimillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu nuyu mbooloo mi di nuyu sëriñ bu baax di ko ñaanal yàlla sama borom kàttanal ko mais ku war gën a guddal aw fara ba naal yu mu sumbal maamam ji baax ji yàlla sama borom teg ci loxo ba naal yëpp yemb comme niñ koy waxee nag ci bis ba dalewut samedi waaye ci àjjuma ja lañ koy commencé ko defee buñ daal di jullee tisbaar dañ fa amal ay waxtaan yoo xamante ne bëgg nañ ko faa waxtaanee ba jaam ñi fay ñëw ñëpp ci àjjuma ja dégg fa cosaanul sëñ Mbaye Mbouma bu baax a baax ak diggante mook Serigne Bassirou sa lëg sa di samedi sa ci 9h pile la ñu commencé njàngam xuraan ma ka koy jiite de Serigne Mohamed Jimba nekk sët la ci Serigne Mbaye Mbouma bu ko ubbee ba 2h dañ pause dugg ci kër yi xewlu buñ jullee tàkkusaan ba noppi tàkkusaan dañ ko jullee sa as ba si la ñuy def xan ma kaamil bi si ndigalal Serigne Mbaye
ca njiital sëriñ Mouhamed Jimba su ko defee cérémonie ba foofu lay commencé nag kii def conférence bi sëriñ Gana Messere mooy def waxtaan wi. ca guddi ga nag bu ñu fa jógee ca 10 heures bu daal di jotee rek 22 heures bu ko defee nag xaside yi commencé am nañ ci kuréel ba xaside yi waa ahlul minam bu Touba dañ fa teew ak kuréel bii nga xam ne mooy daayiratu Majmahun Nurayni gannaaw bu ahlul minam jógee dañ fa teew suñ fa jógee sëriñ Ousmane Tall bu kër Sidi Tall nga xam ne ñëpp xame nañ ko mbuuma dana fa jël xasida su fa jógee ne su guddi ga kay borom mooy sëñ Abdoulaye Diouf dañ fa am benn conférence boo xam ne sëñ Abdoulaye Diouf mi nga xam ne mbokk la ci kër gi doom la ci kër gi di mbokkum taalibe dana fa amal conférence bu mag moom it bu mu fay def te guddi ga nag ka koy mottali mooy sëñ Abdoulaye Diouf sëñ bi ne it mu ngi ci woo mboole mbokkum jullitam moo xam ne yaa ngi Saalum di wax asadu an laa ilaha illallah mu ngi lay woo mu ngi woo mbooleem mbokki boppam yi nga xam ne moom la bokk ak Serigne Touba te nekk mbooleem Saalum gépp ñu ngi leen di woo di ñaan yàlla sama borom yóbbu ñu si ak jàmm mbuuma nag jëfuta dem mu ngi nekk région bu Kaolack département bu Kaolack arrondissement Ndiédiène commune bu Kër Socé lépp ci kaw tali bi la dëkk bu neex a dem la dëkk bu neex a yegg ci barab ci jàmm la kon ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Habib ci kàddu yu am solo yi yaakaar naa mbokk yi ñuy seetaan dégg ngeen programme baa ngi noonu waaye dañuy jël kàddu gi jox ko sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ni sëtub sëriñ Touba la waaye sëtub sëriñ Mbaye Mbuuma la te it wax nañ ko léegi ci kàddu yi mu def ci yitte ak pas-pas bu am solo boo xamante ni ñëw ba ci jëwriñ Alaaji Mbacke yu fay ni ko ren dañoo bëggoon màggal gi Touba TV ànd koog ñoon àndin wu am solo woo xamante ni naka jekk daan na ko ànd ak ñun sax ci jamono yi waaye dañoo bëgg ren mu gën a spécial sëñ Mbacke yu daal ci ànd ak moom jotanteeg sëriñ bi kaddu saafonteeg moom ci kaddu yu yaatu daal nu fi yabal ñu ñëw ngir jël si li nga xamante ni mooy appel bi fa seene ànd ak yéen it li nga xamante ni mooy bis bi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm ñu fekk ko kenn bañ a manqué kon kaddu gi dañ koy jël jox ko sëriñ Seex rek mbokk yëpp déglu ko bisimilah. auzu billahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bu ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonentem bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam dañuy sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di leen nuyu yéen ñëpp nag jiital nuyoo bi xalifatul xam Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké Cheikh Mountakha Bachir di ko ñaanal sunu borom guddalam fanam wéral ay cëram doon nañ koy ñaanalee sunu mag di sunu nijaay sëriñ Mbay mi nga xam ne ni moom lañ tuddee sëñ Babacar Ndiaye mu mag ma tey mu nekkal ko fi kon dañuy xam ne moom mooy sëñ Mbay Mouma Ndiaye tey yàlla suñu borom defal leen ndam ak njabootu sëñ Mbay Mouma gépp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ndam ci liggéey bi ngeen liggéeyal sëñ Mbay Mouma di woote nag woote bi ñu ngi woo waa kër sëñ Bassirou gépp ñu ngi leen woo ñu ñëw ci màggal gi bu ñu waxee waa kër sëñ Bassirou maanaam jarul ñuy lim ndax waa kër sëñ Bassirou ak waa kër sëñ Mbay Mouma benn lañu kon ñu ngi leen woo ci màggal gi di ci woo waa kër sëñ Mamour Mbacke Bil gi ndax sëñ Mamour Mbacke Bil xam ngeen ne màggal Mbuuma am na ci cër bu wér moo tax ñu ngi woo njabootam di ci woo sëñ Moustapha nga xam ne mooy jëwriñ bi ci biir kër sëñ Mamour Mbacke Bil ñu ngi ko ci woo ak i rakkam bu loolu weesoo nag ñu ngi sant bu baax di gërëm di ci woo tamit njabootu Maam Maram Mbacke kon ñu ngi ci woo njabootu Maram gépp ñëpp ñëw teew ci màggal gi ci barki Serigne Touba. di waale jëwriñ mi nga xam ne ni tey jamonoy koor gi damaa ñëw këram daf maa woolu ma ñëw këram ñu toog waxtaan ba ñu dugg ci waxtaan wi ci wàllu màggal gi. kon nag télé bi nga xam ne moo ko moom ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom guddalaw fanam wérali cëram ba liggéeyal Sëñ Tuubaa gi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa yàlla defal ko ci ndam ndax xam nañ ne jëwriñ wax dëgg yàlla ku bëgg Sëñ Tuubaa la ci yoon wi te gis nañ ne liggéey bi muy liggéey Sëñ Tuubaa moo tax mu di ko def kon lii nga xam ne def na ko liñ def nii daanaka dara amu ci loolu addee Sëñ Tuubaa la ko def kon kookee nga xam ne amul dara loo xam ne da koy sàkku ci yoon wi ngir boppam lépp lu muy def rek Sëñ Tuubaa moo tax mu ko def kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddalaw fanam wérali cëram ba liggéey bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa mu yomb ci moom lool ndax ku dem ba xalifa teg la ne la yaa ma wuutu fii Ndakaaru kooku am nga cër bu wér ci sëriñ bi kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom defal ko tawfeex tey ci barke Sëñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daayira bi Majmahun Nurayni maa leen nuyu bu baax di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ñaanal sunu xalifa bi sëñ Mbay mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal sama sëriñ bi sëriñ Mountakha Bachiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim di woote nag ci sunu bés bii di Mbuuma Njaay ñu ngi ci woo képp kuy murit Tijaan Xaadar Laayeen di ci woon ak jigéen ñëpp rawatina jigéen waa Kër Daam waa Dakar
waa Mbuuma ñëpp ñu ngi leen woo surtout nag waañ bi waa waañ bi moom bëgg nañ waañ bi taxawaay bi bëgg nañ tamit cérémonie bi jigéen ñi taaral ko guddi gi tamit jigéen ñi taaral ko ñu ngi woo ñëpp daal di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex yàlla nañ ci yegg ak jàmm kenn bañ a manqué ci barke Cheikhul Khadim. waa daayira Majmahun Nurayni maa ngi leen di ziare di jiital ci ziare bi sëñ Muntaxa di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi te mu wér di ci teg sëñ Mbay Njaay xalifa sëñ Mbay Mbuuma Njaay di woote nag ci turu daayira bi di woote ci ki nga xam ne jigéen ju nekk ci réew mi ñu ngi lay ñaan te ngay liggéeyal soxna jaara ñu ngi lay oo ci suñu bés bi nga fàttaliku sëñ Mbay Mbuuma mi nga xam ne moo njëkk a màggal Poroxaan kon yéen waa jigéenu daayira bu fu daayira soxna jaara ne rek ci réew mi ak bitim réew ñu ngi lay woo nga jéem a ñëw siyaare ci sëñ Mbay Mbuuma xam ko ndax moo njëkk a màggal Poroxaan sëñ Touba santoon ko ñu jéem a xam sëñ Mbay Mbuuma mi liggéeyaloon soxna jaara yéen daayira soxna jaara yi nekk Italie ak Sénégal sama kóllëre yëpp maa ngi leen di woo man soxna Awa Taage taalibe Cheikh Abdou Hakim di leen di siyaare bu baax jërë ngeen jëf. di siyaare Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tëwér ak njaboot Serigne Touba yëpp Serigne Mbacke yu fay ñu di ko sant di ko gërëm ci taxawaay bi ci bëgg Serigne Touba gi ci liggéeyal Serigne Touba gi nga xam ne loolu rek mooy yitteem ndax bi yàlla defee ñu waxtaan lu mat waxtaan nañ ko man ak moom mu ne ma lépp def naa ko àddee Serigne Touba ngir ku mel ne sëñ Mbay Mbuuma lépp loo xam ne jublu na ci moom man Mbacke yu la may def mooy foofu lépp jox ko noonu la ko waxee noonu la ko defee jël télévision bi jox ñu ne mi ngi ci seen disposition amul lenn loo xam ne danaa leen ko ci laaj loolu nag muy cër boo xam ne cërub sëñ Touba la ñuy sant sëñ Mbacke yu bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla suñu borom mi nga xam ne moo am ak pay yàlla na ko sëriñ Touba fay ku sëñ Touba fay rek sa lépp baax na kon yàlla na ko yàlla fay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad